dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News xibaar yu bare yitteel yéenekaay ci altine tey ji bés bi la jour ak yeneen yéenekaay ña nga ca gouvernement ba Ousmane Sonko taxawal barki démb journal bi ne Sonko gannaaw ba mu taxawalee gouvernement booba ma ngay dalal rëkkale ya di leen calmer yéenekaay bi ne ca ndaje mañ sekkoon ak seeni allié gannaaw bañ taxawale booba lépp gouvernement ca la Ousmane Sonko indi ay leeral ci tànneef yi mu def yéenekaay bi ne Sonko wax na leen di ay erreur mën naa am waaye nag ay faute yu mu tey maanaam njuumte yu mu tey amu ca la mu bëgg mu am nag mooy joxante loxo jàppale Bassirou Diomaye Faye jàppale googa ak tànneef yi mu def ci gouvernement bi Sonko ca l'informateur naan lépp njariñu askan wi képp lañ ci jublu waaye l'observateur gis na fausse note ya njëkk ca booba lépp gouvernement biñ tuddee gouvernement de rupture yéenekaay bi ne aay nañu cumul de fonction maanaam falu fii falu fee te teguwut ci lenn lu yoon maanaam amul benn base légale ca yéenekaay bi ñu naan Ousmane Sonko du luwaa kon booba lépp luwaa dañ koo war a tëgg ba nuppi doo koo doxal leneen lu yéenekaay ba gis ne fausse note itam mooy Abdourahmane Diouf ak Moustapha Guirassy ñaar ñooña journal ba ne ña nga ca digg conflit d'intérêt bu rëy rëy ndax ku ne ca ñoom am nga école ñu wëlbati ku dénk la njàngale Moustapha Guirassy ministre de l'éducation nationale yéenekaay bi ne am na université bu moomal boppam Abdourahmane Diouf naka noona yéenekaay ba teg loola jël porte-parole gouvernement bi Moustapha Ndiek Sarr gën ñoo xamaleek moom ne mi ngi soqeeko ci keppaaru Cheikh Anta Diop source a booba jamono di ñu xamaleek El Malick Ndiaye ministre des infrastructures des transports terrestres et aériens yéenekaay bi nataalee ko ne xaritu njiitu réew mi dooga dikk ci nataalam rawatina ak rée ji nga xam ne moo koy mandargaal moom doomi Jolof ji yor bi itam ma nga cay nataal rawatina ci jëwri ñi nga xam ne siiguñu noonu yéenekaay bi dikk ci ñu dénk gafak réew mi di Abdourahmane Sarr ak Cheikh Diba noppi ca ñoom jëm ca ñoom tuddee moteur du secteur primaire muy Fatou Diouf ak Mabouba Diagne ña teewal diaspora ba ca booba lépp gouvernement yi di Chérif Diouf ak Alioune Sall yéenekaay baa nga ñuy gën a xamaleeg ñoom docteur Nalla Socé Fall booba jamono ca booba lépp yéenekaay mu naan Khady Diène Gaye mi ñu dénk ministère des sports ku ko mën a yore la ay féministe ca booba lépp journal mel ni ñu naan Diomaye ak Sonko yoruñu ko ndax gouvernement bi niñ ko tëggeeg ni ci soxna yi néewee jamono ju féministe yay coow loola le réveil ñu yëgal ne Corée dugg na ci coow li soxal général Jean-Baptiste Tine mi ñu tabb ca ministère de l'intérieur yéenekaay bi ne njàngat yenu def keroog ba gouvernement ba taxawee ca ITV ak RFM moom la tribunalu taskatu xibaar yi ñaawlu fàttali taskatu xibaar yi yépp li code de la presse mi leen tënk tëral te mooy waruñoo boddi kenn te ko ci xeetam mbaa ci diineem journal bay fàttali ni keroog bañ tabbee général Jean-Baptiste Tine ni ministre de l'intérieur njàngat yu ca yenn taskatu xibaar yi def mi ngi jëm ci diineem ak ministère ba nu ko dénk te mu war a toppatoo lépp lu jëm ci wàllu diine procureur Ousmane Diagne mi ñu dénk wàllum justice point actu ci moom la xëy dikk ci li koy màndargaal di moom sa bopp indépendance am yéenekaay bi ne booba lépp juge moom boppam ak doxal dëgg jaral na ko lu ne te wane na ko ci fépp fu mu jaar nataalu Bassirou Diomaye Faye muy jaar ci kanamu l'armée bi moom la Tribune fësal ci xëtam gu njëkk ne waaye Bassirou mooma tëjal na buntu transhumance yi mayut kenn fu mu jaar gouvernement bii mu taxawal yéenekaay bi ne amul benn politicien de métier bu ci ne maanaam ña nga xam ne ca politique la ñuy xëy di coggoon journal ba ne Bassirou da leen a seppi tegee ne tànn ñeneen tànneef yooyu nag yéenekaay bi di Walf Quotidien ne Ousmane Sonko def na ca séance d'explication ak allié maanaam ña ñu lëngoo ci wàllu politique Sonko jàkkaarloo na ak ñoom wax leen ni waral ñu doxalee noona ba mu noppee ca loola it sàkku na ca ñoom ñu ànd lëngoo jàppale Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi ba li mu yéene ci réew mi sotti waral réew mi quotidien naan Bassirou Diomaye Faye tient son service après vente ndax ma ngay jiyam nu mu gën a dëgëralee coalition Diomaye président l'info ne Sonko it loola la sàkku ci allié ñu lëngoo jàppale Bassirou Diomaye Faye ngir muccal ko ci wéetaay gi président Macky Sall nekkee woon waral journal ba ne Sonko plaide pour BDF Diomaye ak Sonko laas gis ne tegu nañu co yoon fixé le cap yéene kaay bi dellusiwaat ci ndaje mañ sekkoon ak ñañ lëngool ci wàllu politique di leen wax fañ bëgg a dem ak lañ war a moytu Les Échos ne bokk na ca lañ waxtaan ak seen allié situation biñ fekk ci réew mi Diomaye ca boobu lépp yéene kaay naan situation bu doy waar lañ fi fekk une situation déplorable Diomaye naan épreuve di nattu yu baree bari danañu ci jaar ndax fi réew mi toll la ko waral Ousmane Sonko moom naan ak lu mën a xew nañ fexe ba Bassirou Diomaye Faye wéetaay ga président Macky Sall wéetoon du ko dal Macky moom ak décret yam jëloon te Bassirou Diomaye Faye ñëw dindi lépp rawatina ak ya soxal conseil supérieur de la magistrature moom la waa APR di ñaawlu ca Vox Populi tey artu Bassirou Diomaye Faye naan ko sa ay gi munoo koo tàmbaleeg salfaañe lépp lu jëm ci wàllu yoon rawatina ak lu soxal statut magistrat yi ñoom waa APR ne dogal yi président Macky Sall jël dogal yu tegu ci yoon la te it Bassirou Diomaye Faye dafa war a sàmmonteeg liñ naan continuité de l'état maanaam ñëw rek wéyal ba fi li fi Macky defoon Sud Quotidien booba jamono dinu yëgal li Macky defal rapport yi OFNAC yéenekaay ba ne lépp la gas suul yéenekaay bi ne bu pënd bi wëree daanu xam ne fanweeri dossier ak ñeent yéenu yóbbu ca OFNAC mu soxal xeex ger waaye itam ñeel déclaration de patrimoine lépp Macky Sall gas na ko suul boo may du mujj fenn beneen loi di loi d'amnistie bi moom la maître Moussa Sarr
wéy di ŋàññi ca Vox Populi. gëm na itam ne président Bassirou Diomaye Faye mii du mooy daganal fayantoo di vengeance. président Diomaye Faye moom ak Ousmane Sonko Vox Populi gis ne lànk nanoo fëgg seen dënn gannaaw nañu opposé woote mu àndoon ak riir ak coow ak promesse de campagne yu ñu def maanaam lañu digge woon ca campagne électorale ba. fi mu ne nag yéenekaay bi ne bañ toogee ci bopp réew mi beneen taxawaay lañu am mu di réalisme. Bassirou Diomaye Faye mii njiitu réew mi ma nga naan jàppeewul falam gi ci bopp réew mi ndam waaye daf ko jàppee responsabilité bu mag ci kawam. PDS mi ànd ak moom bam falu ña ngay wax ca boobaleb yéenekaay ci seen ñàkk teew ci gouvernement bi Ousmane Sonko njëkk a taxawal. Bachir Diawara porte-parole libéraux yi naan ba ñuy jàppale Bassirou Diomaye Faye amul benn condition bu nu ko tegal ñoom ñépp dañoo àndoon ak moom ngir njariñal askan wi ca la regard sax loola la Ousmane Sonko wéy di sàkku ca allié maanaam ñañ lëngool ci wàllu politique waral yéenekaay bi ne Sonko nga leen di moral Diomaye ak yu diis yi tegu ci kawam l'observateur ca la teggatam yéenekaay bi ne réew mi daa mel ni màggat foo laal day metti léppay urgence yéenekaay bi ne secteur yépp ay appel d'urgence ak fay bawoo jëm ci président Bassirou Diomaye Faye Diomaye mooma ca laas professeur Ismaïla Madior Fall la nga koy jox leçon de droit ci li mu nar a neenal falu premier président cour suprême juge Demba Kandji mi médiateur de la république booba jamono ci le quotidien ma ngay wax ci teewaayu njiitu réew mi ca conseil supérieur de la magistrature moom Demba Kandji mu ne li mu gëm mooy njiitu réew mi moo war a wéy di jiite conseil supérieur de la magistrature Amadou Ba moom ndax dana jiite opposition bi ci Sénégal direct news woowale laaj la samp yëgalaale ñu itam waxtaan wi yaatu bi dox diggante Amadou Ba ak Ousmane Yaram ma ñu ne woon kenn la ci médiateur yi diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall journal bi laaj ana lu Amadou Ba ak Ousmane Yaray togg yéenekaay bi ne li leer daal mooy moom Ousmane Yara sekk na waxtaan wu yàgg ak candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi jëli ci élection présidentielle bi nu weesu yéenekaay bi ne moom Amadou Ba it demoon na ca Touba ngir weddi la ko fa président Macky Sall waxal ci mbiram Karim Wade yéenekaay bi njort itam ne Macky Sall am na lu mu waxal Amadou Ba ca Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ba waral ñaar ñooñu bañ génnee kasu song ko mooy li njëkk a def journal bi jàpp ne nag li Amadou Ba def di dajeek Ousmane Yara jubluwaay ba mooy indi ay leeral teggi tuuma waaye it xool naka lay def ba jege Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñu jiite réew mi tey lu jëm ci jiite gi mu war a mën a jiite opposition bi nag journal baa nga cay am jiixi jaax la ko waral mooy jàpp ne Amadou Ba mi ci wàllu politique dafa nooy lool kon bu waree janoog ñoo xam ne seenu làmmiñ damm na ko ci seeni poste luy metti ci moom lay doon te nguur moom journal bi ne ku ne xam na ne dangay xeex ba jot te du luñ lay yakkal ci palaat jox la ca yor bi booba jamono ña ngay wax ci li président Macky Sall yakkal Bassirou Diomaye Faye bàyyi fi te mooy salaire yu dis gann journal bi tuddee ko le legs empoisonné de Macky à Diomaye joxoñ lim duppee bombe salariale lii bombe dëgg kay levé ya ngi mel ni ko naan mooy cigarette waral forum civil di sàkku ci yéenekaay yu bari ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñu yokk taxe yi levé ne taxe yooyee sax la ca Sénégal bëgg mooy yegg ci 70% fii ak loolay sotti le réveil ngay dikk ci ña bëggut jàmm am ca Casamance waral ñuy dekkalaat déclaration yu yàgg yu responsable MFDC di woy fippoye yéenekaay bi ne ca yooye la déclaration ña ngay dànqaafu njiitu réew mu bees mi Bassirou Diomaye Faye njiitu jëwriñ yewoon Mahammed Boun Abdallah Dionne mi génn àdduna keroog ca France point actu ngi ñuy yëgal ne àllarba bi ñu dëkkmal ci ngoon lañu koy jébbal borom bi ca Touba mbiram Seydina Diop ma faatu woon ca Pikine booba jamono libération ca lay wax yëgal ne juróom benn takk der yi ñu ca tuumaaloon ñoom ñépp yóbbu na leen kaso journal bi ne gannaaw ba leen dig defeere ca parquet bu Pikine Guédiawaye ñoom ñépp mandat de dépôt nañ leen toppee leen meurtre maanaam faat bakkan gannaaw information judiciaire buñ ca ubbi ñu tëjëk tàggat yaram stade ñu yëgal Korité de folie bi nar a am ci Ligue des champions quart de finale aller yéenekaay bi ne Real City PSG Barça ñoo koy jogante Gaston Production sunu lamb di ñu yëgal booba jamono ne gala ñaar fukki fan ak juróom ñetti weeru avril bi nu dëgmal ndem si yàlla Serigne Modou Niang la ko duppee fas yéene ko ca delloo njukkal ca njukkal loola la ñuy taxaw ñun tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.